Wondelo TV. Abonnez sur la chaîne Wondelo TV. Wondelo TV di wondelu ci ay xibaar yu leer te wóor. C'est à Paris. Donc, je pense que le promoteur il en est conscient de ça. Dina ci def li mu war inchallah. damay tëb deuxième question bi romb ci troisième bi moo gën a intéressant li may laaj mooy exactement gis nañu des sponsors yoo xam ne accompagné nañ événement bi mais on n'a pas vu l'accompagnement du ministère de la culture wala li nga xam ne ñoom ñoo tënk ñooy ànd ak artistes yi wala des hommes de culture yoo xam ne ñoo ngi faral di jël drapeau Sénégal di ko yóbbu en Europe ndax am nga accompagnement gouvernement Sénégal wala ministère de la culture bi nga xam ne moo tënk yéen moo leen tënk artiste. waaw pour l'instant non amaguma accompagnement man musuma am accompagnement Wally Seck il se fait tout seul samay événement it noonu laa ko yénoo mais damay def benn je parle en parabole damay gërëmaale rek ministre de la culture aussi bi ñu am actuel parce que je vois qu'elle est accessible message laa ko yónni mu tontu ma message ñuy wax maa ngi moom message mais dafa accessible donc loolu paala parce que moom mooy suñu ministre tutelle mu nga xamante ni mooy nekk suñu diggante ak suñu njiitu réew donc may xamal sénégalais yi ni ku accessible la giseeguñu nag maag moom toggaguñu li nga wax nii ubbi na sama xel dinaa ko bind message bu jaree mu yóbbu ko lettre d'accord si le gouvernement peut faire quelque chose alhamdulilah sinon Wally a l'habitude d'aller d'y aller seul. Parce que une salle mythique comme Adidas Arena Wally Seck ba mu doon def première version président Macky Sall daf ko recevoir woon ndax fii mun nañu xaar sax président Bassirou Diomaye Faye mu recevoir Wally Seck parce que salle bu toll nii c'est la première fois benn africain tegu ko war nga mun a am benn soutien total venant des autorités étatiques. waaw mais xam nga bi ñu président Macky di recevoir loolu c'était via les promoteurs yi ñoo ko dox boobu c'était man ak ay sénégalais ñoo doon def événement bi promoteurs yi ñoo ko dox ñu dem mu recevoir ñu na ma demal si réew mi ñëwaat d'accord mais bii aussi promoteur bi c'est pas un sénégalais mais le chanteur c'est un sénégalais xaw ma exactement comment ça va se passer lépp lu ma la wax ci loolu rek damay wax ñi pour tâtonner mais xamaguma est-ce que j'aurai l'occasion de voir le président ou pas est-ce que dina ko jar ou pas yooyu yëpp nañu ubbi ay branche rek waaw. salaamaaleykum c'est Papo Mprod et Réew mi 221 Wally ñu ngi lay jaar di félicité li nga woote presse yëpp di la ñaanal yàlla aussi si li nga jëm la set nga am ci ndam parce que boo ci amee ndam Sénégal yëpp ñoo ci am ndam. Man ñaari question rek laa am parce que 17 ans de carrière su ma juumul depuis 2017 nga commencé sa carrière. 2009 autant fi nga woy boo juddoo je crois donc ba tey Wally mi ngi percé wax dëgg fa yàlla Sénégalais yaa ngi koy gën a bëgg nga dem ci Adidas Arena mu nekk espace bu mag a mag boo xam ne Jeux olympiques yi lañ ko inauguré sax suma jumul février 2024 donc amagul artiste bu ko joué dafa am mooy basket lañ ko def yëpp sport mu nekk 9000 places Wally yàgg na ak def loo xam ne mbirum défi la maanaam Wally dafa ñeme défi ndax nan la ñuy xaaree Wally ci événement bu toll noonu parce que 9000 places bëri na bëriwul mais ci dëkk jàmbur ngay dem rawatina mu nekk salle bu bees leneen lu ñu gis aussi mooy yaa ngi koy wax léegi mooy Amady def na lu rafet ak ñoom Baye Diall bu mel ni da nga bëgg a yóbbaale ndaw yi nga xam ne ay artistes lañ ci réew mi pour jaayale seen musique parce que gis nañ projet bu bees bi nga xam ne ñoom DG ñu ngi ko def benn question laa boole noonu rek deuxième question bi mooy 2008 ñun boobu ay xale lañ mais dañoo amoon mbégte kontaan gis suñu ñaari papa ci kaw seen bés bi suñu papa Thione ak papa Youssou Ndour ndax mun nañ xaar ren incha allah décembre ñu invité Pape bu nekk invité d'honneur le 7 boobu Sénégalais yëpp du ko doon xaar yéen ñaar sur scène. waaw mën na nekk kay alors xam nga nit buy doog a yeewu moom yëppam du ñëwagu
dama leen di ñaan rek su ngeen di poser question mu nekk benn par benn parce que après dama bëgguma mel ni ku kii parce que maa ngi doog a yeewu. dama si ñëwaat 2009 nga commencé sa carrière ba 2024 macha allah. boobu tey Wally c'est un homme de défi yaa ngi def lu am solo ci musique te Sénégalais yëpp am nañu respect ci yow. da nga jël lu mel ni Adidas Arena ñu ngi ko ubbi février récemment ci Jeux olympiques yi yaay ki ci njëkk a def li nga xam ne moo nekk wàllum culture ni musique nga nar ko jaay drapeau Sénégal mais dañoo gis ci biir loolu ci projet bi lu am solo waaram daan di ko def lu ci mel ni Amady Baye wala Benjamin di invité ñi nga xam ne ay jeunes talent lañ ci ay projet da nga bëgg a yóbbaale ñooñu pour ñu jaay li nga xam ne mooy culture du Sénégal par rapport si ñoom ñooñu. waaw si possible bu ci xajee rek si possible ñu def ko ah si possible su fekkee jàpp ñi nañu ah war nañu mën a dem ñu bëgg réew mi ah parce que man lii sama wàll ci musique bi je pense que maa ngi ci yoon bi ah te man rek mënuma ko ah maag sumay rakk maag sumay mag maag sumay nawle ñu ko mën ah beneen question bi nga doon wax yaa ngi wax affaire duo ak grand Pape Diouf. écoute man waykat laa boo xamante ni biñ may wax koo bëgg dama leen ne Pape Diouf boobu suma bàyyi mi ngi dund sumay rakki bàyyi ñi ngi dund ñoom ñëpp dee waykat sama kàddu démb mooy suma kàddu tey il fait parmi des plus grands chanteurs d'Afrique waxuma le Sénégal africain laa la wax waaw la voix de Pape peut aller très très loin baatu Papa Diouf mën na wër àdduna donc duo moom fierté la ah invité ko mu ñëw fierté la mais aussi il y a l'aspect artistique aussi bi nga xamante ne ñun moo ñuy dundal ku la wax waru mën a nekk beneen événement bu gën a grandiose bi Dakar Arena dañuy dem duma jum Arena Adidas Arena dañuy dem coppati ko rek ah mën naa mu am événement boo xamante ni mën nañ boole Papa Diouf Wally Balago Seck Sidi wut salu 40 000 places ah Sénégal yëpp ñëw ñu toog ñun ñëpp ñu bëggal diaspora bi bëggal Sénégal yi ah presse en ligne bi koy tëgg c'est possible donc loolu au moins ñu xam ni sax ñun jaay nañu dara ah mais nag yéen dañ leen di may dafa bëri dañuy ñëw rek ah duo yi kërti mais ça doit pas se passer comme ça boo demee Europe wala nga dem États-Unis ah ñi nga xamante ni ñoo yor langue musique bi bu ñuy def dara dañ leen koy jaay dañuy dem préparer ko petit à petit togg ko ba nga xamante ni su génnee day extraordinaire duo Wally Balago Seck ak grand Papa Diouf duo Wally Balago Seck ak Sidi loolu dañu leen ko war a jaay dafa war a extraordinaire et je suis là je tends la main à tous les promoteurs allez allons envers U Arena muy 42 000 places ñu dem tëj ko inchallah waaw. Wally salaamaaleykum. waaw Wally maa ngi lay nuyu Diagne Naar animateur Albourakh TV. donc première laaj comme nee nga ñu koy def benn. moom mooy récemment seetlu nañ que ni une vague de featuring yi ngay aborder la jeune génération. beaucoup de Sénégalais se posent la question qu'est-ce qui se passe projet la wala Wally moom moo xool booy yi nga xam ne actuellement il faut le bëgg ci musique bi te am nañu carrière mu contacter leen def ak ñoom featuring lan nga ci jublu donc aussi gis nañ. featuring yi ciy def par benn. waaw muy ñëw dama question bi la. waaw parce que dañoo gis featuring yi nga def ak ñoom yëpp. c'est très rare nga def featuring yëpp ndoxandoo mais ñi nga defandoo featuring yëpp ko ndox donc kan mooy projet bi ak kan moo nekk ci ginnaaw projet bi ba nga am choix boobu noonu. li tax ma def featuring yi yëg-yëg la li ma la wax aussi lu dëgg la ci man maa ko yëg te bu kenn jàpp ni ñoom ñoo ciy gagné man dama ciy gagné parce que artiste lu mu ndaw am na ku koy déglu am na ku mu àndal artiste lu mu ndaw mën na la yokk donc win-win la rek rus naa nag dem ba benn fenn fii ci musique te ñi nga xamante ni su may rakk lañ ma bokk ak ñoom réew mi tàllalu ma dal la ko waaw lu ma mës a défendre la donc man waruma toog ba mu dal ma ci beneen aspect bi mais aspect bi ci topp mooy man kese mënuma yóbbu musique bi ak lu ma ko bëgg
moom moo ko man kese la musique sénégalaise ne m'appartient pas donc man kese mënu ma ko yóbbu donc dañuy soxla ay branche te ñi fi nekk ñoom ñi ma woowee noonu ñëpp ku ci nekk artiste nga capable nga def du bon boulot lu extraordinaire donc choix la rek man maa ko yëg def ko te bi ma ñëwee it ñoom it vraiment ubbil nañ ma seeni buntu def nañ li ci war man kay maa leen war a gërëm parce que ñoom ñoo ma apporter man apporter lu ma leen dara waaw man maa leen war a gërëm waaw. d'accord beneen bi ci des ñu dama seetlu ni waa lépp lu ñuy def ci événement nga fexe ba créer benn marketing boo xam ne dina lié ak événement boobu récemment gis nañ la nga assisté benn inauguration ñu grand Pape Cheikh Diallo nga jënd ko une somme colossale bu 7 millions ci verre communication la buy lié wu ak le 7 bi la wala non Wally dafa dem ci Papa Cheikh parce que Papa Cheikh moo ko ci Pape Cheikh Diallo depuis à mes débuts wax na leen man maay seul artiste bi ko jaral mu summeeku ànd ak ñoom Zalmané Adama Bey bi nga xamante ni mooy jëkkëru Zeyna Ndour tey di xeex Pape Cheikh c'est un Wally ambulant alors tey bu fi Chanel ñëwoon tey wala Louis Vuitton ngeen baal ma ci publicité bi ñëw di défendre benn cause di cause noble di jaay benn boucle d'oreille leer na ma sénégalais yi dina am ñu fëgg seen poche jënd ko lépp 7 millions waaye ñun dañu am lu gën a rëy Pape Cheikh amuñu animateur bu gën a rëy Pape Cheikh alors muy défendre cause bu noble boobu nga xamante ni man sama askan minimum 6 personnes yoo xamante ni loolu moo leen rey gannaaw yàlla ci seen dem seen génn àdduna ci loolu la jaar muy cancer dama ci war a def suma loxo du lunettes yi non parce que lii bi ma defee sama cause ba pare jënd naa ay lunettes à part yoo xamante ni prix normal laa ko jëndee mais cause bi laa jënd waaw c'est pas lunettes yi cause bi laa def dama def sama contribution rek waaw ñun Pape Cheikh ñu gënal Louis Vuitton Pape Cheikh ñu gënal Chanel tey Nomade Blue bii moo ma gënal Louis Vuitton moo ma gënal Chanel moo ma gënal leneen je préfère su may takkat sax may takk Nomade Blue. d'accord nit souhaité woon la àndoon ak yow di ngay génne album bi wàcc am disque d'or Sénégal yëpp en masse ànd ak yow di la ko ñaanal ba pare di la support gis nañ ci communication bi ci def bu bëree bëri rawatina sa cellule communication bi donc après le 7 bii nii est-ce que mën nañ xaar waa li nekkaat ci même relance boobu noonu pour jot li nga xam ne moom moo di disque d'or parce que non pas yow mais les Sénégalais ba léegi se pose question boobu noonu mooy kañ la ñuy jot suñu disque d'or bi ñuy waale balaa ko sekk bi waaw dinaa leen ko indil bu soobee yàlla dinaa leen ko indil li ñuy wax musique ay buntu la da ngay fëgg rek album ci album lañu yaakaar disque d'or mais disque d'or single sax mën na ko indi jàmm day nangu ndogal ok album boo liggéey ci 4 ans ba mu àgg 5e année tubaab wóolu la jël xaalisam jox la signé la contrat ngay liggéey album bi featuring teg sa baay dégloo ko sax génn àdduna di dox ba nga war a génn album bi jour bi nga war a génn album bi bu ñu ñëwee suba la sa mag bu jigéen wàññeeku maanaam promotion doxatoo ko nga stop léegi lépp jour bi nga xamante ni moom la ñuy denc sa mag la album bi génn tubaab bi xamul caaxaan génn na ko d'accord waxoo ci waxu album bi 8 jours après album bi maanaam 8e jour suma bu jigéen suma yaay daanu feebar alors bi mu daanoo feebar ñu gàddu yóbbu France may def navette Dakar Paris di ko booleeg di ko liggéey kooku talu promotion album bi même si je faisais semblant quelques mois après même pas 2 mois et quelques sama yaay wàññeeku du ma nangu ndogal te xam ni nii la war a demee sama yoon gudd na single mën na ko indi beneen album mën na ko indi mais bu dee sérieusement parlant li waroon def ci promotion album bi ak ñu ko waroon toppee yàlla may ñu temps boobu ñu def ko ay borom xel nag laay waxal man la demee
alors salaamaaleykum waaye maa ngi nuyu bu baax a baax nuyu sama mbokku journaliste yi yëpp sama première question mooy yaa ngi dem si lii bi nga xam ne nii bu ñu ko tijjee yàggul si jeux olympiques yi nga ko tijji artiste du jeu yàggul tamit je crois que benn artiste congolais moo rek moom jé ko suma jëlee benn artiste yi moom dafa déplacé dara ba 14 décembre incha allah te mu nekk tëdd le 7 ban tournoi la am si lii bi nga xam ne moom compté ñu naan 9000 places si carrière Wally Ballago Seck jé li nga xam ne moom mooy Adidas Arena. baal ma ñëwatal ci question bi. d'accord yaa ngi jé si Dakar Adidas Arena mu nekk lieu emblématique boo xam ne ni ñu fa jé bëreegul ba kati jé sax yàggul ci jeux olympique bi rek kati ji am na ay africains yi nga xam ne dinañ fa jé am na boo xam ne dana ma fay jé artiste congolais boo xam ne dana ma fay jé mais après mu daal di déplacé waat li nga xam ne mooy itam wala 14 décembre Wally Ballago Seck jé lii bu mel noonu mu xam ne ñëpp koy rêvé fu mu toll di ko jé ban tournoi la mën a am ci carrière am. waaw artiste moom lépp looy def rek mën na am côté bu positif ak bu négatif ci sa carrière et man damay positiver tout le temps parce que loolu mindset moo koy def man pour man Adidas Arena bi avant goût la ci U Arena parce que bi may jël Adidas Arena Bercy mi ngi fi bugguma Bercy U Arena la bëgg ça fait 42 000 places te bu ma yàlla mayee gudd fan dinaa ko jël donc avant première la gis nga Wally Seck feesal na fii Wally Seck feesalu fii man fees naag feesul newatuma ci non newatuma foofu man est-ce que neex na moo ma ñu intéressé parce que man bi may tàmbalee ci suma waajur bu góor di way ñaari nit ñoo doon nekk ci piste bi ak ñaar ñi may àndal su may ñëw muy 4 personnes minimum maximum su may way 4 ñooñu laay gis su ma paree wàcc dem tàmm naa ko ma dem ba nga xamante ni su may ñëw wàcc buntu permis di wàcc suma oto nit ñi dañuy màbb fu daw dugg donc fees naag feesul man néew ma foofu U Arena it bés bu ma yàlla mayee ma jël ko fees naag feesul néew ma foofu man néew ma foofu génn naa cadre boobu et je pense que sénégalais léegi dépassé nañ loolu dinañ ñëw dina neex bu soobee yàlla bu ñu yàlla mayee gudd fan le 7 décembre dina neex nekk avant premier waaw. alors sama deuxième question mooy sax 2019 nga dugg si musique sénégalaise. boobu mu toll nii 2024. 2009 fa 2009 bu 2024 mu toll nii ñu ngi sax 2025 Wally Seck toujours moo nekk number one de la musique sénégalaise. ah bon. lan moo ko def yàgg loolu am d'accord mais am ma ne ko ah bon. alors boo tëggee à chaque fois yow ma ko léegi dem sax nekk na si fees waaye boo tëggee day fees gis nañ sax boo demee voyage sax almadi mu doon yëngatoo du ko yëngatoo alors lan moo def loolu si Wally Ballago Seck ba fu mu toll nii mu nekk au devant de la scène ba yow sax nga waxaloon ko korog xool sa succès nga ne woon yaay la number one de la musique sénégalaise képp ku ñëw Wally Seck la njëkk laajte si artiste lan moo def loolu. yàlla. d'accord yàlla mais yàlla bañ nga tool. bilaay yàlla la bilaay yàlla la du Wally gënul bëgg kenn Wally gënul am jom kenn fii artiste boo gis fii mu ne ci réew mi bëgg na yóbbu musique sénégalaise fu raw fi mu nekk mais c'est-à-dire dafa yàlla mooy architecte boo xamante ni suy defar dara da koy moñaleel li ko saf le plus grand architecte du monde le plus grand architecte reconnu mooy yàlla day tabax doomu aadama ba pare defar doomu aadama ba mu rafet mu def ci ay défaut def ci ay qualité alors Wally Seck moom ni muy liggéeyee ni muy sawaree ni muy amee pas-pas loolu yëpp suñu borom la parce que du lu ma tànn
mun na ma def ma doon ko yaafus je pense que su ma bëggee tontu ci question bi delloo ko ci moom rek moo gën a sedd. Soxna Aïdara ban rôle la joué sa musique. Soxna Aïdara lan la joué ci sa carrière soxna si Wally soxna moo ma njëkk a siiw moo ma njëkk a am million ah oui soxna moo ma njëkk a siiw moo ma njëkk a am million moom sax njëkk a am oto soxna c'est comme une mère pour Wally. parce que gis événement yi da ciy taxaw à chaque fois. jàmbaar la yàlla bu ko cat dugg jàmbaar la yàlla bu ko cat dugg waaw ñu ngi leen nuyu bu baax la Sénégal Buzz 221 ñu ngi lay ziar bu baax waaye tey dama bëgg ñu waxtaan tuuti rek ci li nga xamante ne mooy musique ndax saa su ne dañu faral di dégg yéen artistes yi seen musique lu ci ëpp da ngeen di way mbëggeel tey ñu toll jamono boo xamante ne saa su ne artistes yi mën nañ ne ay morceaux bu dee 10 la mën nañ ne 5 yi wala 6 yi plus ëpp mbëggeel la ñu toll jamono boo xamante ne Sénégal saa su ne dañuy nemmeeku li nga xamante ne mooy violence faite aux femmes yéen artistes yi di way mbëggeel ñu gis yéen dund yi nga xamante ne ñii woote woo dañoo bëggante ñoo koy dund ngeen toog di gis loolu gis naka la leen def lan ngeen ci wax ñi nga xamante ne ñoo leen dégg ci seen ay mos waaw loolu day cause bu noble la da ngay déglu Wally ah de temps en temps waaw way naan no more violence ah ça parle de non à la violence portée par les femmes way naa ko cause la bu noble la ah jigéen ñooy suñu yaay jigéen la yàlla cëral jigéen moo jur imam moo jur président ah je pense que loolu képp kuy artiste nga xam ko ak nga ñàkk ko xam nga bëgg ko ak ko ñàkk ko bëgg soo gisoon ñuy toroxal jigéen du la neex dafa fekk ni rek ñun artiste bi musique mooy suñu liggéey moo ñu dundal suñu gagne-pain yàlla ci musique la ko jaarale te yéen sénégalais wala ñenn ñi ci sénégalais su ma jëlee exemple ci suma papa Thione c'était le plus grand parolier de ce pays woy na lu ne su ma jëlee exemple ci papa Youssou Ndour woy na ba woy picc lépp luy tem ci àdduna jox nañu ko actuellement on est au 21e siècle te lii jaay mbëggeel daf ci bokk partout dans le monde moo sooy def it yëpp ça parle de mbëggeel love système nag boo ko fekkee doo ko détourner wala nga contourner ko di nga fexee nag noo bokk ci système bi même di indi say touche ndànk-ndànk mais yow su ma génnewoon album boo xamante ni lépp thème la ah di ngeen ne nice na ci ngeen yem de waaye bu ngeen di baal moom sa mbëggeel bi ngeen di baal donc ñun bu ñu demee ba xam loolu nag dañuy topp ñenn ñi ci seen kii rek di leen waaw di leen xam waaye bu ñu waree génne ñun xam nañ li nga xamante ne mooy jaay ñu génne ko waaw. wax naa ko dégg nga mel ne way naa no more violence ah jigéen kenn du ko toroxal jigéen desu ko dóor waaw ah góor war na mën a am gentleman soo gisee du la naqari soo ko mënta mu nga génn nga dem soo mënul ànd ak moom match la ngeen bàyyante ku ne dem parce que ànd rafet na tàqali ko am na mais pour dóorante reyante jaru ko da nga ciy ñaaw rek parce que loolu nga ne am na waaye koo bàyyi mu ànd mu dem ak bagam waaw vraiment gentleman moom warul dóor ko waaw. dafa am lu ma la bëggoon a ñaan ndax mën nga ma ko may. mooy lan juste une question actualité ñu waxtaan ci rek. maa lay déglu. juste tamit gis nañu fan yee passé yàlla dogaloon mu amoon jafe-jafe am noo ci taxawee démb mu amaat jafe-jafe ak yoon. ñu seetal ko liggéey ak mu bugaan ngay dem. naka nga gisee nga xamante
waaw maa ngi koy wax félicitation génn na kay alhamdulilah dina delluwaat ci njabootam parce que bu leen fàtte ni Bougane damoo jur samay jarbaat bu leen fàtte ni bu aspect politique jàllee lépp jàll ay sénégalais lañu nekk ah tey lu mu metti boo xoolee Bougane Gueye Dany yéedewu Ousmane Sonko mu dem Baqiya Ousmane Sonko boobee xolam bi yéenewul Bougane mu dem Baqiya dañuy politique rek ah te yéen xam ngeen ni politique demee donc ñoom ñëpp a bëggante bu ñu boo suñu ku sañoon doo jël sa morom di ko teg yéen d'accord alors ce qui s'est passé du ma ciy sori parce que du man maa ko war a wax waaw sama gis-gis je préfère le garder pour moi parce que Sénégal dafa naqare waxee sama gis-gis je préfère le garder pour moi d'accord yàlla dafa dogal ni ñun ñooy premier président waaw ñun président amul jot président bu génnee balaa moo génnaat président réew mi doon na ko sëkk ak barke mais ñun ñooy premier président yi ñun waykat yi ñooy premier ambassadeur yi ñooy premier ministre yi ñoom dañ leen élire dëgg la peuple bi ah ci suffrage mais ñun dañuy élire peuple daf ñuy élire à vie ba keroog ñuy sàngoo suuf ñun ay président la ñuy doon donc ñoo bokk li ñuy liggéey c'est dañoo bokk ni ñuy fayee ko dañoo bokk nit ni ñuy waxee dañoo bokk la ni ñuy communiquer mais ñun artistes yi ñooy premier président réew mi parce que ñooy dem fu ne di représenter Sénégal. Baye Zale mu ne benn question moo des pour ñu terminer. Voilà. Ouais. Il est Baye maa ngi leen di ñaan de ngeen baal ma yabuma leen ngeen may ma 30 secondes ma wuyu kii rek ndax am na importance lool maa ngi koy tuub nag. non garaawul du ma wax dara lu garaaw li may wax làqatuwul. Wally hello, do you hear me? Yes, do you hear me? What's up? Wondelo TV. Abonnez sur la chaîne Wondelo TV. Wondelo TV di wondelu ci ay xibaar yu leer te wóor.